bismillahi arrahmani irrahim bokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci jotaayu tafsir alquran al karim yi ñu ànd ak yéen ci biir koor gi tey ñu war a tàmbalee suuratu abas wala suuratul ama. abasa boroom xam-xami tafsir yi wax nañ ay wax ci li tax saar yooyu wàcc. wax yooyu ba ci gën a siiw mooy dañoo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis dafa mas a toog ak kilifay Quraysh yi di leen woo ci lislaam di leen leeral lislaam. ginnaaw ba nag seen silmaxa soo xam ne ab jullit la woon te saxaaba yi la bokkoon tudd Abdullah ibn Maktum daal jóge fële ñëw di laaj yonent bi ay laaj ci diine bëgg daal mu xamal ko ci diineem dara. yonente bi nag booba mi ngi xër lool ci kilifa yi mu toogal dugg ci lislaam ndax xam na ne kilifa yi bu duggee ci lislaam ñu bare da dugg ci lislaam ndax ñoom. loolu moo tax ba bi Abdullah ibn Maktum ñëwee nekk kenn fekk mu toogal mboolem ay kilifa yonente bi xaw koo wan ginnaaw mu du ko laaj ci diineem yonente bi wuyu ko. Abdullah daal laaj daal koy baamu ay yoon ni muy laaj waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxul mu wuyu ko taxul mu tontu ko. Abdoulaye itam booba xamul na yonent bi daa toog tiif ndax seen max la woon. bi nga xamee ne nag laaj na ay yoon yonent bi wuyu ko ba mu dem ci la yàlla wàcce nag laay yi di yedd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko yedd. xanaa wax nañ ne ginnaaw bi laay wàccee sax mujj na yonent bi saa yu dajee teg Abdullah ibn Maktum moomu da koy wax marhaban bi man aatabani fii ci rabbi maa ngi ndokkeel ak tatagal ki nga xam ne moo tax sama borom yedd ma. léeg-léeg sax yonent bi daan muur ay yéreem léeg-léeg di koy yiir ay mbalaanam mbaa mu koy lalal buy dox ngir màggal ko ndax ne moom mii moo tax yàlla yedd ko. Abdullah ibn Maktum moom doomu nijaay Xadija la. turam dëgg-dëgg mooy Amr ibn Qays. yaayam itam Maktum diñ koy wooye loolu ab dàkkantanam la waaye turam dëgg-dëgg mooy Atika bintu Abdillah al-Makhzumiya. moom Abdullah bi bokk na ci ñi njëkk a gàddaaya Makka dem Madina. mu doon koo xam ne ku yittewoo mbirum diineem la. yàlla tàmbalee saaru kon ci abasa wa tawalla. abasa muy nëkkal na kanamam tëj na kanamam fas na kanamam. wa tawalla ba nag itam wan ginnaaw waaj mooy falu ko. ki def loolu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li tax yàlla tudd turam nag mbaa mu jàkkaarloo moom na ko yaa ko daf ko teral daf ko màggal moo tax muy wax di nekk li mel na ku nekk lu fi nekkut. abasa moom da ñëkkal na kanamam ñëw ko ñëkkal nga sa kanam tëj nga sa kanam déedéet waaye ñëkkal na kanamam te wane ginnaaw kañ la ko def an jaahu al ama bi nga xamee ne gumba ga ñëwal na ko. al ama ji mu wax ci alif ak laam da jubloo xamle gumba gi rek. alhamdulillah alif ak laam alhamdulillah waaye jubloo cee wàññi daraje Abdullah déedéet waaye da koo bëgg xamle rek. kon yàlla ne moom day wane na ginnaaw tëj kanamam fas kanamam bi nga xamee ne gumba ga ñëw ne di ko laaj ay laaj ci biirum diineem. ba waxee ba noppi nag mu doo ko nag jàkkaarloo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wa maa yudrika la'allahu yazakka an lu la xamal ne soo ko wuyu woon tontu ko ca lam la doon laaj ci diineem dina sellal bakkanam laabal ay cëram ba mu ci bokk ci ñu baax. man naa am day moo ne boo ko tontoon lan la doon laaj dana ko jëfee mu jariñ ko laabal ko dolli ko ak ragal yàlla. aw yazakkaru mën naa am itam boo ko wuyu woo itam dana fàttaliku dana waar dana jàjj fa tanfa'uhu zikra ba waar woowee man koo jariñ. da ko bëgg wax ne daal li nga def moom ëpp ne ndax
kii ñoon di la laaj mbirum diine mën naa boo tontu woon mu doxe fa baax mën naa boo tontu woon mu doxe fa di def lu baax doxe fa laab doxe fa ragal yàlla doxe fa itam waar ga jariñ ko laay yi bokk na ci laay yi tax borom xam-xam yi di wax nañ waaye bokk na ci laay yi gën a firndeel ne alquran daal yàlla moo ko wax ndax bu fekkoon ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo fente alquran comme ni ko yéefar daan waxe kon du indi ay aay dafa yedd boppam ak dal ci kaw boppam kon bii dee firndeel ne alquran yàlla moo ko wàccee yàlla itam wàccee laay yi ngir di gën a orienté yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy jox gëdd nit ñi rawatina ñi ñëw ci moom ngir di sàkk koo xam seen diine mu teg ci amma man istaghna léegi nag mu ngi détaillé amma man istaghna ne ko ka nga xam ne nag daf laa wan ginnaaw soxlawul say waar soxlawul li ngay woote sa ngëm yàlla gi yàlla yónni dem moom yittewoowu ko sa orientation yi ngay joxe ak sa njàngale yëpp sa waare soxla dara niru ko ci ba def fa anta lahu tasadda yow nag nga koy dëgmal yow di xiir lool ci dajal moom ngir waar ko wa ma alayka alla yazakka xamal ne amoo benn bàkkaar ci bu fekkee ñooñu toppuñu la wa ma alayka déet ngay am bàkkaar maa ngay am benn dérangement wala xaraj alla yazakka bu fekkente ne ñoom dugguñ ci lislaam ngëm la bu fekkente ne ñoom bàyyiwuñ seen kéefar googu ñu nekk loolu du la wàññi dara yow loolu bu mu la deeral kon yow li la war rek moom mooy ngay woote ci yoon yàlla di jot li la yàlla yónni waaye nag ñee gëm ak njurul gëm moom loolu moom yàlla gënu la ko innaka la tahdi man ahbabt walakin allah yahdi man yasha du teg ne yaay gindi ku la neex waaye yàlla moom mooy xool ku soob mu gindi ko kon yow moom li la war rek moom mooy albalaa moo ngi dëkk li la yàlla yónni ne ko nag wa amma man jaaka yas'a waaye nag ki nga xam ne moom ñëw na gaaw ko ñëw ci yow ngir sàkku am njub di sàkku aw yiw di sàkku xam-xam te kooku mooy Abdullah ibn Maktum mii kumba gii wa huwa yaxsha te fekk moom boobu mi ngi ragal yàlla di ragal am mbugalam di yaakaar itam ab yoolam ba noppi fa anta anhu talaha yow nga wan ko ginnaaw occupé ci ñeneen ñoo xam ne xamoo dinañu ko moom déet ba tax nga wan ginnaaw kii nga xam ne moom gëm na ba noppi ñëw di sàkk koo xam diineem bàyyi yittem yépp ñëw ngir nga xamal ko diineem ngir mu yokk ak ngëm yàlla mu ne kàllaa ni mu koy waxee demal di nekk saa yu ko arab waxee rek ma ngay màbbu la jiitu woon lépp kon mi ngi gën a yedd yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba léegi ne ko kàlla déet na nga def du na def na nga def te mooy dëgmal kilifa waa Quraysh yooyu di wax ak ñoom ngir bëgg ñu dugg ci lislaam ba tax nit di ñëw di laaj ñu diine moom ko ginnaaw fayle woo ko kàlla noonu du noona loolu du noona waroo ko woon defe noonu innaha te aay yi ñuy wax tazkira ak waar la ak fàttale la kon la yedd gii ma la yedd ci laay yi ci suratu Abas xamal ne dama ko wax ngir waar la ak ngir yedd la ndax nga dellu si ba bañ laa dalate aay yi kon dalay waar yow di waar tam képp koo xam ne nam naa waar faman shaa képp koo xam ne bëgg naa waaru bëgg naa jaj zakarahu aay yi dana ko fàttali dana ko waar dana ko jubbanti laa yooyu fii suhufin mukarrama ci ay téere nekk yu ñu màggal yu ñu wormaal yu ñu teral ay téere yoo xam ne téere yu ñu teral la wax bu mu wax ne faman saa zakarahu day xaw a nuroog rek li muy wax ci alxuraan ci yeneen mbiram naan dal képp koo xam ne namm naa jub bu jëfandikoo am xelam dana jub kon alxuraan jooju daf nekk ci suhufin mukarrama ci ay téere yu yàlla teral yàlla màggal téere yoo xam ne marfu'atin mutahhara marfu'a mooy lu yëkkati ko daraja la darajaam dafa rëy lool moom alquran karim ba noppi itam mutahhara dafa laab lool dafa laab sax ba ku laab sax dañ koy aaya mu laal ko ndax alquran bi dafa laab yàlla ci alquran ci beneen bërëb ne laa yamassuhu illa mutahharun
daal di ko wax ne innahu la qur'aanun kariim fi kitaabin maknuun téere la bu màgg màgg bu yàlla borom boo xam ne moom su la bu sax du ko laal bi aydi safara téere boobu di alquran ay malaaka ay jaami yàlla ñoo koy indi di ko jële ci yàlla di ko indi ci ay yonentam safara ji wax mooy ay ndaw ci lañ jële baatu safir bi teg ambassadeur te mooy ndaw luñ yónni rek kon alquran yàlla da koy wàccee di ko def di ko jox bi aydi safara ci ay loxo yoo xam ne loxo ay ndaw la ñu muy yónni te mooy malaaka yi am na it ñu ne safara fii bi maanaa saafir te mooy kaatib mooy daal kuy bind kon alxuraan yàlla da ko wàccee yàlla ko ci loxo ay bindkat te mooy malaaka yi ba léegi malaaka yoo xam ne kiraamin barara ñu teddi lañu waaye ñu baax lañu li lépp day gën a wane màggaayu alxuraan karim nga xam ne yàlla sax du ko jox ku ne waaye tànn ñoo xam ne dañuy nekk kiraamin barara ñu tedd ba noppi itam nekk ñu ragal yàlla barara mooy ñu baax lool ñu ragal yàlla lool di ko topp tey bari seeni topp yàlla ba noppi itam ragal yàlla kon laay yi kon dafa ñëw andi ay teggiin yi war a dox diggante ci kiy woote ak ña muy woo ak ku ñuy topp ak ña koy topp moom yonent bi sax wan gu mënoon ginnaaw gumba googu daa xeroon rek ci kilifa dugg ci lislaam ndax xam ne buñ duggee lislaam dana gën a yaatu ndax ñu bari danañ dugg waaye yàlla ñu bëgg ko wàññiwu kat su mbir moom nekkul foofu ki gën a tedd ci yàlla daal mooy ki gën a ragal yàlla inna akramakum inda llahi atqaakum kon bul di gënal ñenn ci kaw ñenn ngir ab juddu mbaa aw askan mbaa alal mbaa dara déedéet ci gën a tedd daal mooy ki gën a ragal yàlla kon comme kii dugg na ci lislaam ba noppi doon te kenn la waaye moom moo gën a rëy moo gën a baax ci yàlla ndax moom ku ragal yàlla la ki gën a ragal yàlla mooy ki gën a tedd ci nit ñi ginnaaw bi nga xamee ne yàlla yedd na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci wan gum wanoon ginnaaw gumba googu dëgmal ñeneen ginnaaw ba nag yonente bi dafa gën a jàjj di gën a wormal nit ñi bu baax di ko yokk ndax ko yàlla yedd nga xam ne Abdullah ibn Umm Maktum moom saa yonente bi dajeeg moom da ko daan wax ahlan bi man aatabani fiihi rabbi maa ngi ndokkeel ak tatagal ak dalal ki nga xam ne moom yàlla damaa yedd ngir moom ginnaaw bi noonu la daan jëflanteeg ñu baree bare ci saxaaba yi loolu moo tax ba mu jëloon Zayd ibn Haarisa defoon ko mu jiite arme bind ni ci xaraf Mu'ta te fekk boobu ñu baree bare ci saxaaba yi ñu ko magoon ñan fa waxoon ne itam ci mbirum Salman al-Farisi moom nga xam ne moom itam du arab du naar waaye gan la woon étranger la woon ne Salman minna ahlul bayt Salman ci ñun la bokk ñu ba ahlul bayt ba tey itam daan na wax Ammar ibn Yaasir saa yu ñëwee këram daan fëgg bëgg a dugg danaan bàyyi leen ko mu dugg bu duggee mu ne ko marhaban bi tayyib maa ngi dokkee ki nga xam ne ku teel a ku baax la naka noonu tam Abdullah Mas'ud bokkoon ci saxaaba yi moom da koo defoon ne waa këram nga xam ne Abi Musa al-Ash'ari nee na damaa jógee Yaman mag sama frère ñëw kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw Madina waaye ba ñuy doog a ñëw moom dañoo jàppoon ne Ibn Mas'ud moom ci mbokk Yonent bi la bokk ci waa këram ndax ni mu ko jegee ak ni mu bari lu dugg këram ak génn ak am fasañ-sañ loolu lépp kon di war a ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujj na di war maal nit ñëpp di leen def seen place li nga xam ne Abu Bakr Siddiq benn bés mas naa séq ak ay wax Bilaal ak Suhaybu ak Salman ñi nga xam ne duñu ay naar ay gan lañu ci mbirum Abu Sufyaan yontu dana ko Abu Bakar mbaa merloo woo leen na ko boo leen merloo da nga xam ne merloo ko sa borom loolu la waxoon Abu Bakr Siddiq bi nga xamee ne am na doom diggam ak ñett ñi ma wax léegi ci mbirum Abu Sufyaan mi nga xam ne bokk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon kilifa itam kon loolu lépp nit ku nekk war ci jël ay bind te mooy di wàcce nit ñi wàcc waaye te di warmal képp ku yàlla bind képp ko yàlla bind nga di ko warmal di ko màggal te bañ a xeeb kenn bañ a doyaleel kenn loolu ci lay sax nekkoon ci loolu tam la yaroon saxaaba yi toppoon ci moom
loolu moo tax Abubakar Siddiq daan teral lu bare fuqaraa yi ak masaakiin yi ak di leen dimbali. Omar it daan na wax ne Abubakar Siddiq de moom mooy sayyiduna wa ansaqa sayyidina moom mooy suñu sang bi góoral suñu sang te boobu ñu jublu Bilaal te Bilaal xam ngeen ne ab jaam la woon bu ñu jàppoon ba góoral ko mu nekkoon it africain te xam ngeen gis-gis bi naari amoon ci nit ku ñuul rawatina ci jaahiliya léegi waaye ànd loolu lépp te Omar nee na Bilaal moom suñu sang la Abubakar suñu sang la boo xam ne moo góoral suñu sang te mooy Bilaal kon loolu lépp dañ koo réer ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci màggal nit ak wormaal ko ak fonk ko te bañ a doon kenn kon loolu képp kuy jàngale war nga ciy bàyyi xel te ni ngay jàngale képp kuy ab sëriñ tam mbooloo topp la war ngay bàyyi xel loolu bañ a doyal kenn waaye bañ a xeeb kenn. ginnaaw bi nga xam ne ko yàlla wax ñu loolu ba noppi nag yedd Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba noppi mu tuxoo ko nag di wax yenn xéewal yu xéewal doomu aadama daal ne qutilat insaanu maa akfara qutila fii bi maanaam lu'ina waxoon nañ ko te ba ñuy firi fa qutila kayfa qaddar summa qutila kayfa qaddar yàlla ne na doomu aadama yi rëbbeef na ko doomu aadama rëbb nañ ko soo nañu ko yërmande yàlla la tax mooy maa akfarahu moom amul kenn ku ko dàqa weddi yàlla lii mi jublu yéefar yi nga xam ne gëmuñu yàlla yéefar yi nga xam ne dañu weddi yàlla dañ ko nangoo jaamu bu leen digalee ñu lànk ñoom la yàlla ne leen ñoom dañoo sori yéen mën a yàlla tey dem rëbb nañ leen ndax ñoom maa akfarahu amul ku leen dàq weddi yàlla mu ne min ay shay'in xalaqahu ana ci lan la yàlla bind doomu aadama ba tax mu di ko weddi ana ci lan la yàlla di bind doomu aadama ba tax mu di ko weddi kon bi mu nee weddi doomu aadama yàlla rëbb na ko daa wax li tax mooy maa akfarahu ji mu wax mu ne min ay shay'in xalaqahu ana ci lan la yàlla bind doomu aadama ba tax mu koy weddi ba tax muy rëy rëylu ba tax muy màgglu ba bañ a saxal wéetug yàlla gi bañ a saxal ñi yàlla yónni ci moom muy ay yonentam bañ a gëm itam dekki bañ a gëm xisaab ëllëg bañ a gëm la yàlla fay jaamu lu tax doomu aadama di rëy moom mooy kan doomu aadama moom mooy kan min ay shay'in xalaqahu ci lan la ko yàlla bind ba tax muy rëy ak màggalu ba ëppale boppam jaamu yàlla ëppale boppam sujjóot ëppale boppam woor ëppale boppam gëm bis penc min ay shay'in xalaqahu ginnaaw bi nag yàlla xibaar wala di fàttali doomu aadama ci lan la ko bind ba ko wane ko waroo rëy rëy ndax yow ci lu xeebu ci la yàlla bind te mooy min nutfatin ci toq mani bu jóge ci góor dem ci rox mu jigéen ci la yàlla bind doomu aadama yépp kon rëy rëy waru ko wota rëy rëylu kon min nutfatin xalaqahu ci toq mani la ko bind te loolu dafa xeeb waxoon na ci beneen aaya ne yàlla mi ngi bind doomu aadama min maa'in mahiin ci ndox mu doy waaye ànd ak loolu lépp fa qaddarahu mu rafetal ab bindam daf ko muy ku mucc ayib nga xam ne mboolem yàlla bind doomu aadama la ci gën a màggal moom la ci gën a wormaal ba ko bindee ba noppi itam summa sabila yassarahu mu wan ko yoon wax yombalal ko yoon wu jub ba nga xam ne may na ko am xel mu mën a xalaat mën a xam li baax ak li bal mën a topp njubug yàlla gi te bàyyi ay neen mën a xam ay intérêt mu wut ko te lépp lu koy lor tam mu daw ko xam itam ak njub mën koo topp xam leen ak réer mën koo bàyyi laay bii day niroog beneen laay bi yàlla waxoon ci beneen saar ne inna hadaynahu sabila imma shakira wa imma kafura doomu aadama yàlla nee na gindi naa ko wan ko yoon wu jub may naa ko am xel léegi nag ñaar rek moo fi ne imma shakira wa imma kafura benn mu jub mbaa mu dëgg rek sant yàlla mbaa mu wedd yàlla kon yàlla nag bind naa doomu aadama ci lu doye di waaye nag ma def ko muy borom bindi bu rafet ma rafetal ak bindam fa qaddarahu summa sabila yassarahu ba noppi tam ma wan ko yoon wu jub may ko mu xel summa amaatahu ginnaaw bi nag dama koy faat ginnaaw bi moom yàlla mu faat doomu aadama moomu day faat fa aqbarahu ba noppi tam ñu tàbbal ko ci xabaru fa aqbarahu ji mu wax da ko wax ngir ne loolu mooy li ëpp li gën a bari waaye tekkiwul ne ñëpp la ñuy xabaru ndax am na ñoo xam ne danañ faatu te sax duñ
jaar ci xabru lu mel ne ku ay rab àll lekk mbaa ku lakk ci sawara ba faatu wala ku suux ci géej rabi géej gi lekk ko yépp waaye su boobaa day jàpp ne moom fañ mujj rek mooy seen xabru waaye li ëpp ci doomu aadama moom dañuy faatu ñu xabru leen mooy ñu dugal leen ci xabru kon su ma amaatoo moom yàlla dafa bind doomu aadama ba noppi itam wan ko yoon te ginnaaw bi da koy faat fa aqbarahu ñu tàbbal ko ci xabru summa ida shaa te bu neexee yàlla saa yu neexee yàlla ansharahu mu dekkal ko lépp kon mi ngi koy wax ngir gën a jàjjiwaat yéefar yi ndax wedd gu ñu wedd di dekki ak wedd gu ñu wedd di xisaab yàlla leen xamal ne man maa leen bind te fii laa leen jaarale te da ngeen faatu ñu tàbbal leen ci seeni xabru te ginnaaw ba itam nag moom yàlla dana leen dekkal taxawal leen ci kanamam ngir xisaab leen kenn ku nekk mu fay la nga jëfoon wax mu wax ne ida shaa bu ko neexee da ca jublu rek ne yàlla dekkal gi mu dekkal nit ñi ci coobaram la tey dam da ko def waxtu ba mu ko neexee ak bis ba mu ko neexee kenn du ko ci force ñoom dañaa yàkkamti naan bis penc bi ñuy wax kañ la ak di ko yàkkamti di ñaawale ñu naa ko bis penc bi ñuy dig bi yàgg ba tey te gis ñu ko kañ la ñëw xanaa mu ba ñëw mukk yàlla bëgg leen wan ne leen nag bis penc boobu nag lu ngeen yàkkamti tax mu indi ko te ñëwam jotut saa yu ma neexee daal laa koy andi summa ida shaa saa yu ko neexee moom yàlla ansharahu mu dekkal doomu aadama ñu loolu ba noppi nag mu andi nag ak jàjj ay waar ay xupp ki mi xupp mooy doomu aadama moom ndax gàttal lu gum gàttal lu ci def li ko yàlla digal ak joxe ay xàqam mu ne kàllaa mooy la jiitu daal baaxut te wërta nekk kon bi mu ne summa amaatahu fa aqbarahu summa ida shaa ansharahu kàllaa doomu aadama kon wedd bu mu wedd yàlla ànd ne moo ko bind di ko faat di ko dekkal wedd ko kon jaaduwut wërta nekk lamma yaqdi maa amarahu te moom doomu aadama day fayut bor ba la nga xam ne moo ko war diggam ak boroomam day defu ko la ko yàlla gàll ci ay santaan defu ko la mu ko tere itam bàyyi ko kon fayut bor ba loolu ak jàjj la ak waare la bi ma xale bu noppi nag mu andi nag ay xeeti xéewal yoo xam ne yàlla xéewal na ko doomu aadama xéewal na ko mbindeefa mi ngi bëgg ñu delloo seen xel xool ci xéewal yooyu bay wéetal yàlla mu ne fal yanzur insaanu ila taamihi waaw doomu aadama bu fekkente ne mi ngi wedd yàlla itam lànk ba ñu def ay ndigalam na xool xéewal yàlla ba xam na xool li ko yàlla jox ci ay xéewal te mooy aw ñam di lekk lu ko soob bu lekkee yàlla may ko tawfiixu lekk rees ginnaaw ba mu génnee ko ba mën a lekkaat leneen lekk am njariñ ci biiram amal ko njariñ ci ay cëram ak ci yaramam ak ci wàllu wér-gu-yaramam nit xanaa du xool loolu ak wërsëg boo ko yàlla wërsëgale te bu ko neexoon bàyyi ko mu xiif ba faat mbaa mu xiif ba lomb kon fa yanzur inna ila taamihi ne doomu aadama xool ñam woo nga xam ne moom lay xewloo ci àdduna anna sababna al maa sabba am na ñu jàng anna am ñu jàng inna su dee al kuufi yi ñu ñuy jàng anna ñeneen ñi di jàng inna yàlla ne ñun yàlla ñoo ñi nga xam ne ñoo sotti am ndox ñoo taw ba gàncax mën a am ngeen am lu ngeen dundee anna bu fekkee anna la mooy li mu bëgg wax rek moom mooy yàlla fu ko neex mu taw fa doomu aadama ko na xool aw ñamam ak xool naka la yàlla di tawe ba gàncax mën a sax bañ am luñ dundee kon mu ngi wan ne taw bi moo tax aw ñam am moo tax ñu am lu ñuy lekk kon an naa sabab na maa sob ba ñu sotti am ndox tumma shaqaqna al arda shaqqa
ba noppi tam ñu xotti suuf si xotti bu yéeme ba ay gàncax man cee génne di sax nga xam ne da ngay ji man yàlla ma jox ndigal suuf si muy xar la nga jiwoon di jebbi ndànk-ndànk dem ba yàgg mu tóor dem ba am ay doom am ay meññe nga mën koo xewloo kon man yàlla ñoo xar suuf si ba ay gàncax ci génne fa ambatna fiha habba ba noppi tamit saxal ci biir suuf soosu ay xeeti gàncax yu bare ay xeeti pepp yu bare ay xeeti meññet yu bare yoo xam ne dañ koy denc di ko jëfandikoo di ko dunde xeeti gàncax yooyu yàlla ñu tudd yenn ne gàncax yi ma leen may bokk na ca wa aynaba wa qadba aynab mooy raisin gàncax la bu am solo te neex lool te itam baax lool ci yaramu nit ki yàlla neen ko maa leen may ay gàncax yu wuute bokk na ca aynab ak xadbu mooy lépp lu doomu aadama yi nekk rek tam tooy lu mel ne comme ci la bokk ak yu mel noonu am na yit ñu ne xadbu mooy am ngooñ mbaa ñax mu tooy moo xam ne jur yi dañ koy lekk lu ci mën a am rek yàlla mu ñu wërsëgal loolu mu teg ci wa zaytuna wa naxla man yàlla itam maa leen may zaytun te muy olive mu te muy lu bari ay njariñ lool loo xam ne doom beeg diw geeg garab yi lépp am njariñ wa naxlan ak ay tàndarma yoo xam ne dañ koy xewloo ba tey yépp di samay xewloo maa leen ko xewal man yàlla wa xadaa'iqa ma may leen itam ay tool yoo xam ne xulban tool yoo xam ne dafa fees dell ak ay meññet xulban mooy tool yu fees dell ak ay garab ak meññet dafa naat lool kon maa leen may ay tool yoo xam ne tool yu naat la yu am ay garab yu rëy yu meññ jebbi ba rabbaloo wa faakihatan wa abba maa leen may itam faakiha te mooy ay fruit pomme ak raisin ak banane ak mandarine orange ak xeet fruit ak yeneen sax yoo xam ne tudduma ko man yàlla maa ngi ko xéewale xanaa yàlla nañ xéewal loolu bu ngeen xoolee ci loolu ak mbaaxam war koo jaamu war koo gëm lu mu wax ngeen gëm ko nu faakate mooy ay fruit wa abban li mu wax nag abbu borom xam-xam yi dañoo wuute ci lu muy tekk am na ñu ne rek moom mooy ñax mu tooy moo xam ne doomu aadama da koy jox ak juróom waaye borom xam-xam yu bari wuute nañ ci tekk gi te itam daan nañ moo ci ne ko sax di luqutu ak du lu ñutu lu muy tekki wax nañ ne Abu Bakar Siddiq mas nañ koo laaj abbu bii lu muy tekki mu daal ne waaw man su ma juumee ba wax ci téere yàlla bi loo xam ne lu wérul la san asamaan laay moo may tiimati wala san suuf laay doxati san suuf moo may àttan su ma waxee ci téere yàlla bi loo xam ne xawma ko loo xam ne leeruma ba tey de Omar ibn Xattaab moom la saa jàng aaya bi daan ne yii weesu yépp de moom xam nañ ay nab xam xadd xam zeytun xam naxl xam xadaay xool ban xam faakiha waaye abban yii de moom xamuñu ko daal ne nag man day duma ci jéem a sax di teg sama bopp lu ma mënut kon daal li ma leer laay topp leen li ma xamul nag ma bàyyi mu daal ne nag yéen itam la leen dénk mooy lu ngeen xam nag ci téere yàlla bi topp leen ko la ngeen xamul nag ngeen bàyyi teey gu ci tee nag boo waxuñu ko am na ci borom xam-xam ñu koy layal ne mën naa am dañoo wax miinu woon baat bi day baat bu raar boo xam ne xamuñu ko woon Alxuraan andi ko muy baat bu bees xamuñu ko woon moo tax waaye li ci mën a am rek xam nañ ne ab moom xeeti meññeet la ndax
fi ko yàlla dugal moo tax fi ko yàlla dugal moo tax daal tudd ay meññet tuddaale ko mooy wane rek xeetu meññet boo xam ne yàlla moo ko amal mu ay xéewal yoo xam ne da koo xéewalee jàng yooyu yëpp ne yàlla dama ko def mataan lakum wa li an'amikum mu nekk ab dund ay xéewal ñeel leen ak seenu jur laay mel nii wala bu nuroog moom ñëwoon na ci saar yu weesu ci sootu Naazi'aat waxoon na ne mataan lakum wa li an'amikum ba tey axraja minha maa'aha wa mar'aha wal jibaala arsaaha mataan lakum wa li an'amikum kon yàlla mi ngi xéewal ay xéewal yoo xam ne yow mu sax ci ñun doomu aadama waaye même suñ jur yi sax yàlla leen ni boole ci xéewal yooyu ginnaaw ba nag mu tëje saar bi fàttali ñu bis penc nit mën koo waajal waaye itam ngir bëgg ñoo wax ne kat xéewal yii ma leen xéewale kat dangeen ko war di jëfandikoo ngir di ko waajal bis boobu moo tax mu ne fa idaa jaa'ati saafa buñ demee ba asaafa ñëw asaafa mooy kaddu gu xumb li jàll dugg rek moom mooy buftu boobu nga xam ne moom malaaka mi wala bu àddina si di tukki man bu ko walee rek lépp faatu dinaa bu ko walaatee lépp dekki yàlla ne na bu saafa boobu ñëwee damay kaddu gu xumb boobu ba doomu aadama yépp génn ci seeni bàmmeel dem teew ci kanam yàlla su boobaa dangay gis ab kuréel bu texe waaye tam gis kuréel bu texee kuréel ba texe mooy ba gëmoon bis penc daa ko waajal ba texee ji nag mooy ba weddal bis penc daw ko waajal yàlla day leer nag bis penc boobu bu ñëwee yenn yu fay am mu ne yawma yafirru al-mar'u min axiihi mooy bis ba nga xamee ne danga gis nit koo xam ne dafay daw mbokkam mu bokkal ndey ak taay mbaa sax ku bokkal taay nit di ko daw saaxa boobu bu ñëwee danga gis kuy daw mbokkam frère am bu mbokkal ndey ak baay wala sëram bu mbokkal ndey ak baay nga xam ne mooy ñi ko gënoon a jege mu leen di daw wa ummihi dañu gis tam kuy daw yaayam wa abihi di gis tam kuy daw baayam ñooñu nga xam ne ñooy mbokk mi ko gën a jege bëggoon ko lool moom itam mu bëgg leen mu dem ba di leen daw wa saahibatihi dañ gis tam kuy daw soxnaam su bëggoon daan bokk ak moom benn néeg daan bokk ak moom sax benn lal di waxtaan ak moom yu bari dana dem ba di ko daw wa baniihi ak ay doom yi nga xam ne moom da leen bëggoon teg bakkanam ci doom yi bëggut dara xusi leen bëggut dara daqar leen bëggut manque dara lépp luy teraanga mu bëgg ñu ëppale ko ñëpp du bëgg kenn ëppale leen dara nit dina dem ba doom yooyu la ñu bëgg mu di leen daw yawmal qiyaama la tax loolu di am nag la tax nit daw ay mbokkam di daw ay yaayam ci baayam ci frère am ak i doomam ak soxnaam ndax li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi ndax nit ku nekk bis boobee dafay am lu ko doy sëkk ba du tala di maslaat keneen mbaa muy xool keneen ak mbokk moomu lu ko jege-jege al imaamu Nasaa'i nekk na jël ci Abdullah ibn Abbas mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yawmal qiyaama yàlla leen dekkal ngeen nekk ñu raflaw bu ngeen sol dara ba noppi def tànk neen ba noppi itam góor ñi duñ dugg ne góor na leen seen yaay jure woon noonu la ñuy mel ba ma xelal seet kenn ci soxnaa bi ne ko yaa rasulullah te su boobaa ñun dañuy xoolante nekk ci benn di xoolante ku ne ci xool sa awree moroom yante bi nag wax li kulli imri'in minhum sha'nun yughnihi fi nag da nga am na day sëkk ba doo ko tal nga xam nit dina def yaramu neen ci sa kanam waaye doo tal sax di ko xool ndax tiitaangee gis ba yàlla na bis boobu bu ñëwee da ngeen gis wujuuhu yawma idin musfira ay kanam yoo xam ne dañuy leer naññ gis ko kon la muy métti ak la muy tàng ak la nit ñi jàq dana am ñoo xam ne ñoom suñu kanam dafay nitax day leer naññ dañuy dëkk wujuuhu yawma idin ay kanam la yoo xam ne bis boobee musfira day leer naññ weex tàll ndax seen borom dañoo texe moo tax daahikatum mustabsira seeni borom dañuy ree kanam yooyu day ree mooy lu jur ma seeni borom ñooy ree rek ba noppi itam di bëgg lool ndax xam xéewal leen di xaar ak janook moom
waaye tam danga gis wa wujuuhu yawma idin alayha ghabara dana am kanam yoo xam ne ñoom bis boobee day mel na poussière pënd moo ne ci kaw seen kanam yi ndax tiitaange ak njàqare tarhaquha qatara mooy kanam yooyee la koy muur mooy ab lëndamaay ak ñuulaay ndax seen borom dañuy jàq kon toroxte ak doye di ak tiit ak jàpp moo leen muur ba kanam yi dañ mel ne dañ caa muur lu ñuul mbaa ak lëndam ndax lañ gënoon muy mbugal moo xam ne moom la ñuy dajeel te tax ñu dajeel mbugal mooy ñoom dañoo weddi woon yàlla weddi woon bis penc yàlla borom kanam yu ñuul yooyu nag borom kanam yu jàpp yooyu ulaika humul kafaratul fajara ñoom ñooñe ñooy al kafara mooy ña weddi woon yàlla ba noppi nekkoon al fajara ña kàcc wara woon ña saay saayoon ba daw ñu topp ndigal yàlla daw ñu dem bis penc di weddi dégg kon foofu la suratu abasa jeexee ñu taxaw fii ba la ñu ñëw jëm saari ci topp te mooy suratu takwir